alhamdulillahi sant ñeel na yàlla borom mbindeef dellu julli ci yeneen bi njëkk ci leeram alhamdulillahi sant ñeel na yàlla borom mbindeef dellu julli ci yeneen bi njëkk ci leeram ñoo ngi ñaan yàlla gërëmal ñu Seexu Tijaani Chérif sangu sang yi soppe Yonent jantu xam-xam bee ñoo ngi ñaan yàlla gërëmal ñu Seexu Tijaani Chérif sangu sang yi soppe Yonent jantu xam-xam bee wëleen kàttanu Cheikh li ko fi wane tey mooy jëmmi leer jëmmi xam-xam Seydi Muhammadu el Cheikh sangu àdduna bi wëleen kàttanu Cheikh li ko fi wane tey mooy jëmmi leer jëmmi xam-xam Seydi Muhammadu el Cheikh sangu àdduna bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والختم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره السلام عليكم suñu mbokk yi maaleykum salaam. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. ñu ngi leen di ziar. jiital nuyoo beeg ziar suñu sang bu tedd yaa imaamul mahdi alayhi salaam yaa mawlaay Seydi Mohamed al Cheikh ibnu Ahmad ibnu Muhammad at-Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu tey jii nag dama bëgg a xam ndax moo kon ngeen seen diin dama leen di posé ay question ngeen di ma tontu ku si tontu tontu bu jub rek di nga am neexal dama bëgg tey ngeen wax est-ce que julli ak woor rek doy na pour wax nit ki jullit bi déedéet doyul de diine lislaam juróomi ponk la. waaw mooy wa asra la ilaha illallah wa asra na muhammad rasulullah julli woor weeru koor génne alal dem ak soob mani waaw woor kon d'accord nañu ne bi si jiitu mooy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon moom mën a firil baat yi wax nga lu muy tekki ashhadu an laa ilaaha illallaah mooy maay seedeel amul benn buur boo xam ne jaamu dina jëriñ ñàkk jaamu di lor ku dul yàlla maay seedeel tamit Seydina Muhammad Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yonentam waaw ku ñu war tudd baat yi ki juddu si diine lislaam ay waajuram ñoo ko woon njëkk a tudd si nopp ndeyjooram si juddoo kii tuxa ñu dugg si beneen diine dugg si lislaam loolu la war a njëkk seer macha allah jullit bi daf ko war a sàkku soo jàppee ba pare danga ko war a wax soo taxawal jullit dafa bokk si liqaam seede bi dafa am solo balaa julli doon wax si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa di ñoo daan def nit ki julli Yonent bi digal saxaaba yi ñuy saxoo fàttali dëgg kàddu kii ñu doon si yooyu dim lu mu jublu woon si loolu dafa bëggoon saxal ngëm yàlla si ñoom raxas seen xol ba laa ilaaha illallaah bëgg seen mbir dara ko naan macha allah tey nag moom yéen ñëpp joxe ngeen ay tontu yu jub ku nekk si yéen di nga am wàll si mbiskit yi ak tàngal yi allahu nuuru laa ilaaha illallah alif Allahu nuuru laa ilaaha illallah Allahu nuuru laa ilaaha illallah alif Allahu nuuru laa ilaaha illallah allahu nuuru laa ilaaha illallah Allahu nuuru laa ilaaha illallah alif Sayyidina Muhammadu Rasulullah salaamullah alhamdulillahi sant ñeel na yàlla borom mbindeef dellu julli ci
ci leeram alhamdulillahi sant ñeel na Yàlla borom mbindeef